asalaamaaleykum mbokki téléspectateur Wassare Société gannaaw bañ leen nuyoo di leen ziar di leen jaajëfal yéen ñi safoo di seetaan Wassare Société à chaque fois comme ni ñu koy defee saa su nekk nee naa la bu dara amee dañuy def li nga xam ne nag mooy déplacement dem ba fi nga xam ne nag foofu la mbir mi amee pour ñu andi leen ay leeral tey ji nag ñu ngi fi nga xam ne nag moom moo di yëmbal affaire 5 dafa am benn xew-xew nag bu fi am ñu gis ne nag fan yi mbirum sànni doom dafa commencé bëri tey ji nag digg démb la fi am benn liir nag buñ fi gis liir bi nag kenn xamul exactement xëy na kat moo ko fi sànni mais lépp loo xam ne nag information la incha allah dina leen ko wan liir bi kan moo ko fi sànni ak kañ lañ ko fi sànni ak kañ lañ ko gis ci loolu nag mbokk téléspectateurs yi ñu toog ñi nga xam ne nag ñoom xëy na ñoom ñu dëkk ci biir kër gi nag ñoom ñu andi ñu ay leeral wax ñu exactement kañ lañ gis xale bi ak xale bi moom ci yan anam lañ ko fekk ci loolu nag mbokk yi ñu laaj ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi dëkkee ñu andi nañ ci ay leeral asalaamaaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam maa ngi lay fay. maa ngi fàttali ko sant bi. Arfan Diémé. Alpha dina gën a démb nag am benn information bu ñu jot muy ab xale bu ñu fekk ci douche yi mu xëy na nag naka ndax mën nga ñëw laat ci mbir mi. voilà mbiri ni la fi demee quoi suñu douche yi moo bloqué woon moo kii woon ni koy waxatee moo bouché woon léegi si lañ décidé dem débouché ko waaw si biir débouchement boobu nag si lañ retrouvé bébé bi nag waaw mais si tuyau bi la nekkoon. kii bi daa commencé woon di décomposé waaw sexe féminin waaw jigéen la waaw ñun ay 15 heures lañ doon débouché waaw ay 15 heures waaw waaw jëpp bi ñu ko gisee dañoo alerté borom kër gi léegi bu mu ñëwee xool si lañ woo waa police ak sapeur ñu ñëw 18 heures ah waaye 18 heures vers 18 heures yooyu parce que ñoom pratiquement fii lañ dogo waaw ñoom fii lañ dogo. xale bi ndax moom dafa nekkoon ci benn état maanaam xale bi moo doon la wala dafa tuuti. non loolu moom parce que ñun moom jotuñu koo xool yenn xool yi sax waaw ñu jotuñu koo xool ba xool. yaa ko njëkk a gis. maa ko njëkk a gis waaw. bi nga ko gisee ana lan ngay gis. li ñëpp di yëg rek tristesse rek. waaw ak yaram buy daw rek yaa ma gën a xam waaw loolu. ak kër gi dafa amoon ay jigéen yu nekkoon. waaw am pagaille de bëri na macha allah. mais gisoo leen kenn koo xam ne nag moom mu ngi nekkoon ci kër gi awoon noonu lool. non non bàyyi ñu si xel. non non parce que ñun fii moom pratiquement xëy liggéey lañ fi am. ba ñu wàccee ñoo ngi suñuy néeg di ataaya. waaw voilà. tey jii bi ngeen gisee loolu est-ce que am na soit kenn koo xam ne jàpp nañ ko wala kenn koo xam ne woo nañ ko pour mu dem wuyu ji. man jàpp moom jàppaguñ kenn mais ñëpp wuyu ji nañ waaw kër gi ñun ñëpp lañ convoqué ñun ñii fi yoo xam yoon fa lañ jógee nii waaw mais pratique kii jigéen ñi ñoo fa des fi mu toll nii. ñun góor ñi dañ ñoo yóbbuwoon mais léegi la ñuy soog a libéré nii. waaw li tax ñu yóbbuñu. waaw peut-être tam pour les besoins enquêtes yi la. parce que démb la recensé lañ recensé waa kër gi yëpp dañ lay recensé bu ñu xëyee nañ ñëpp nañ wuyu ji police yëmbal sud bi fa lañ jógee nii. waaw macha allah de man moom mënu ma ko lim. waaw âge yi troisième âge am na fi deuxième âge am si am na tamit ay xale. waaw waaw mais ñoo ngi fa tam ñoom ñëpp dem nañ waaw ñoom ñëpp dem nañ. chef de quartier moom des na maa wóor nag. ñëwoon naa voilà man xam nga man xaw ma chef de quartier koñ bi sax. ñëwoo police. moom laa lay wax ni diggante boobu la de ay. ñoom heure bi ñuy ñëw parce que bu ñu leen di woo ñun bu ñu découvrir corps bi. lañ leen commencé woo mais dañoo amoon problème pour jot leen waaw. mooy police waaw jigéen la. moom jëkkëram nekku fi mais jamono moom. man de maa koy soog a gis. waaw. ci loolu nag ñu gis ne phénomène bi dafa commencé bëri jur doom sànni tey ana lan nga foog ne moo waral li ni moom. waaw fuite de responsabilité rek man loolu rek laa ko mën a gisee quoi. parce que man mënuma qualifier beneen raison buy waral yow ngay mën a def jëfin bu mel nii quoi waaw man mënuma cautionner lool. waaw ak lim situation boobu mënti nekk du raison man loolu laa gëm waaw. loolu laa ko jàppee waaw. ñu gis ne nag des fois xale yi dañuy def benn affaire boo xam ne xëy na seen parents yi duñu yëg.
waaw loolu yëpp day am mais dañuy def loo xam te ne seen parents yi duñ koy yëpp loolu yëpp day am. d'accord tey jii lan tamit foogoon tamit xale yu góor tamit ñoo am nañ ci part de responsabilité ñi nga xam ne tey jii dañuy soit enceinte benn xale bu jigéen mais après dañuy daw seen responsabilité bañ a assumer. waaw loolu day am moom. waaw comme moom laa lay wax loolu fuite de responsabilité moo tënk loolu yëpp. waaw mais tamit du raison. mais tey nga jàpp ne mooy solution bi pour li ni mel mën fee amati. waaw gën a sensibiliser jeunesse bi rek waaw ku si nekk nga xam fi ngay teg sa tànk xam si li ngay dugg mooy lan waaw parce que nit ki moom boo demee bay jaxasoo ak nit c'est yaakaar naa am na loo gis si moom moo tax ngay dem ba di nekk ak moom mais boo si dem ba gis si savane tamit waaw da ngay jàpp ni destin la rek nga jël say responsabilité ëllëg nga rectifié wu ëllëg nga bañ laa dalati voilà man noonu laay jàngee àdduna quoi voilà. d'accord tey jii xale bi ñu teg ko ci biir kër gi tey da nga jàpp ne ki def li ni mel ci kër gi la dëkk wala dëkkul ci kër gi ngay intervention non aucune idée. comment tu fais. non. mais sa njort noonu la jox. sama njort joxuma dara parce que man lenn moom xam naa ko ni si kër gi lañ découvrir bébé bi waaw mais li ko fi def ak wala fii la wala du fii loolu dese na maa leer parce que loolu moo dañ koy delloo loxo waa yoon daa ñu def seen liggéey quoi. mais kër gi naka la dëkkuwaay bi mel dafa bëri dugg ak génn wala. voilà loolu moom bëri def dañuy dugg n'importe voilà parce que famille yooyu fi bëri mënoo xàmmee ku fi dëkk ak ku fi mën nga xàmmee sax ñi fi dëkk ak ñi fi dëkkul mais yow nit kuy dugg xamoo si kan la jëm te xam nga tam du neex tam ngay gis nit da nga koy interpeller si yenn détails yi voilà loolu la fi demee nag. mais jot nañ leen a wax exactement liir bi ñaata temps la def ci kii bi douche bi. non ñoom sapeur dañ ko jëlee nii yóbbu ba léegi amatuñ beneen information waaw. mais douche bi depuis kañ la bouché. douche bi balaa ñuy dugg si koor gi. balaa ñuy dugg ci koor bi la ba tey la. waaw mais am na ñu ne ñoom jotoon nañ ko débouché si biir semaine bi daal. waaw jotoon nañ ko débouché. dangay jàppante tey premier bouché bi nga xam ne bouché woon na ci est-ce que ci kaw da doon dem ak ci suuf. si kaw moom musul bouché. ci kaw musul premier rek moo bouché. deuxième da daan fonctionné normal si suuf tam da doon fonctionné. même depuis koor bi tamit noonu la meloon. waaw noonu la meloon bu ñuy commencé bouché. kon tey da ngeen jàpp ne liir bi yàgg na fi depuis début koor bi wala ci semaine bi ñu ko def. non loolu moom des na ñëw wóor mais douche yi moom bu mu bouché moom. bi ñuy waajal koor gi la. waaw foofu la commencé loolu. mais début daan nañ ko mën a utiliser dañ ko utiliser tuuti. mais dafa dem ba finalement waaw mu bouché. d'accord sa kàddu gi moo ci. waaw gën a sensibiliser jeunesse bi rek. waaw ñu xam li ñuy def. waaw te xam ne àdduna jeexul. waaw quelles que soient les situations. yow assumer rek. yàlla fi nekk. voilà. merci beaucoup. ok maa ngi lay remercier waaw.